salaamaaleykum sama gars yi j'espère que vous allez bien maara day taali musiba mbàbb kumba fanweeri bakkan la yenn journal yi bind am ñu bind 28 am ñu 29 ne bakkan yooyu la ñu forkoon ca quartier bu ñu naan Santhiaba ca Ndar ak gaal moo toj bàyyi ko woon Espagne waaw gaal gi fii la jugee Joal defoon 309 migrants dem ba Espagne ñu refoulé leen gaal ga dellu si waat fan yi nag climat bi dafa neexut guddi gi day fanaanoo lay bëccëg bi mu yendoo poussière jéye jooja mu ngi am ñetti fan capitaine ba réer gaal ga toj néew yi ñu ngi leen di seppi ci ndox ndax am nañu ca des di dund ba léegi wala li gaañu ëpp na dañ ca xam lu ñu leer ci fan yi démb président de la république bi mu jàkkaarloog ministre yi ñaaxaat na leen ci loi d'amnistie bi ba ñoom ñëpp ñu déggoo ceeg moom dinañ ko yóbbu assemblée nationale ngir xool nuñ ko wotee rapport dialogue ba it dinañ ko yóbbu ca conseil constitutionnel ñi xam droit dal ne conseil constitutionnel ndax mën nañoo deltu gannaaw ci wax jiñ fi waxoon ne président de la république lu weesu 2 avril waru fi toogaat benn fan. Guy Marius Sagna ne Ousmane Sonko d'accordul ci loi d'amnistie bi ñoom Ben Taleb Cheikh Omar Bamba Diop yeneen détenu politique yi ñu ngi leen di tàmbale di wàccaat ndax mbir mi day dakkam déet loolooy xibaar bi waa aar suñu élection ak waa F24 nee nañ dañuy manifester bu ànd ak dogal yàlla fan yi di ñëw Cheikh Bara Dolly daal ne moom bu xamoon lii mooy tukkee ci dialogue ba moom du ca dem waa ji Sarr la sant dëkk Wakaam buum la yeew ca baat ba xaroo ko ay waay yal na yàlla def jàmm ci réew mi ñu yendoog jàmm